ki nga xamni moy seigne muntaha mbacke li ke macky sall wax lerr na de ñom ñaar compromis bi dafa lerr de dañoo tok seigne muntaha ne ko pour mu libérer ko demb sax ci bir cote bo len deglu na len décodel waxtanu demb bi demb ci bir cote na len ko décodel seigne muntaha dafa waxon pour mu libérer ki nga xamni moy Ousmane Sonko Macky Sall nako na arrêter grève de la faim bi ñi défal ko liberté provisoire mu téyé gemiñum na arrêter grève de la faim bi ñi défal ko liberté provisoire mu téyé gemiñum manam mu nopi dootu waxati lolu mo nek compromis bien bu len fogné rek dafa am arrêter grève dedet daf ko ci tégal nako na arrêter grève de la faim bi ma door ko liberté provisoire mu tej gemiñum artiste tax bo tejé gemiñum ko do lamiñ bo tejé gemiñum mu raflé bo tejé gemiñu Ousmane Sonko mo moy ray ko di parce que daf ko xamal Macky Sall da ko xamal ni ko sédul da ko nek ko sédul Ousmane Sonko sa yu nekké ci biti té teju ñu gemiñum mo moy wax jeunesse bi ñu genn ci la dëkk bi di takké donc bu genné bu tejé gemiñum dëkk bi du takk waxtan la de lolou la wax seigne muntaha da ko gem loli motax ci bir waxtan demb mu ñu le Macky Sall di woné ni on a neutralisé l'ennemi de la république ki nga xamni moy tal dekk bi neutraliser nañ ko demb ci bir waxtan bi deglu len bu baax néna ko dekk bi tank mi ngi am jamm ok cool nice bu dekk bi amul jamm nak bu boba ñu dañuy tok xex té dekk bi lu koy ñakkal jamm dafa melni manam bandi bobu non nga xamni moy tal dekk bi neutraliser nañ ko ak ay ñoñam neutraliser nañ leen motax dekk bi ne selo jamono ji motax ñu ne jamm ji ñewaat na ci bir waxtaan bu leen deglu bax ñu ne jamm ji ñewaat na kon kan la fi jamm ji demon dafa melni moy bi Ousmane Sonko nekké am liberté am di wax nit yi tamit di ci yek seen bop di ci gis seen bop comme miroir d'une société di révolté wu di indigné wu ci injustice donc lolu motax ñu ne lolu ñom ñu japp ne lolu du jamm légui jamm ji moy bi nga neutraliser Ousmane Sonko donc lok jamm ñewat na ñoo tax nga dégg dem ci biir wax bi Macky Sall dila won ni lu comme quoi que jamm ji amat na donc on a neutralisé ki waralon jamm ñak ak ay ñoñom dem ci biir waxtaan bi bo leen dégg lu bu baaxa baax baax lepp ci code la mais lan mo waral tandarma bi tandarma joju nonu parce que grève de la faim bobu nga xamni Macky Sall dafa wax khalif bi neko na arrêter grève de la faim bi mu dur ko liberté provisoire mu tej gemi ñoñu dem di ñaan ci yewi askan di dem di ñaan ci seigne muntaha mu genné tandarma ji jox ko neko dem leen ngeen neko mu bayyi li nga xamni moy grève de la faim bi bu noppé ñu xol nan lañuy def pour mu genn parce que grève de la faim bobu lako Macky Sall wax khalif bi ne ko demal na fexé ba arrêter grève de la faim bi te gemiñu donc seigne muntaha def li nga xamni mom moy jël tandarma jox len ko ne len dem len jox ko ko mu bayyi grève de la faim bi après lu ci dess nak ñu waxtané ko lolu mo indi tandarma ci tandarma joju nonu ñu abib si buñu démé mercredi bobu yobu grève mardi lañ dem mercredi ñu ñew indi tandarma ci wax ñu leen ci lu bari de ba ñu ñewé Ousmane Sonko da doon nalaw lolu motax ñu wax leen delu leen ba vendredi ñu leen Ousmane Sonko day nalaw dafa sonu delu leen ba vendredi ñom Habib Sy ak ñom Aida Mbouch ak gang bobu delu le vendredi ñu ñew à 9h ba ñu ñëwé à 9h Ousmane Sonko les a reçus tandarma ji anamu bayyi nañ ko fa c'est lu leen dara ñoom ñi ngi wax naan wooy dañ ko fekk c'est vrai situation dafa kuy grève de la faim quand même kenn du ko netali mais tandarma ja nga fa génn ñu tandarma ji dedet te ñoom lu ñu wax seigne muntaha dañ ko wax ni bayyi nañ fa tandarma ji yeen rek lañu wax ni ci biir conférence bi ne ñoom waru ñu leen tandarma xana tandarma buñ ko yobé te jox ñu ko waji ñu génn leen tandarma ji ana tandarma ji dafa yaqul dañ ko tour wala dañ ko sanni tandarma ja nga fa mais ñom concept bu ñu toll ak Ousmane Sonko niveau bu mu toll ci révolution bi bokul de dañu waxante deug de Ousmane Sonko
sama jaar gi la nekul ci ay affaire di xex ba pare di calculer ay société bi ni lañuy gisé né lañuy gisé dafa am concept am philosophie am ay principe diko doxé société bu ko changer lo